ndax Sénégal ku ne xam na ni internet bi légui gaay dañ ci gëna avancer mais defuma dara pour man piscine le dem na pourquoi pas sama mayo rafet na japp na ma pourquoi pas ma won ko wa rango yow lay waxal yow rango yow mo nit ñi rango dañ waxante deug mënoo jël sa bajjo bi espouso ko ci mbéd bi nañ waxante deug nak rango han lan la li melni kuy jaay gerta chaf do me ram ji rango yow takk célébrité sax légui takkutun jaba ndax rango jël nga sa taat yépp espouso ko ci mbéd bi kenn nu mutu jigen yow rango do me xaram ji dama jugal ba tass do me ram ji rango yak nga ñu dé rango mo mo ñi dé tax nga fimu tuni kenn doon tut goor ndax rango jël sa taat yépp bonako ci internet bi han man dama jugal ba nekkutuma ci do me ram ji rango mom nga nit ñi rango mom mo ngi ah rango yu mi téga sétal sa bop jël sul yiri yu jot di défar sa bop bi té bay sa bop bi ngay tént ngay melni xaj bo magal rango ñak nga fayda ñak nga jom man xawma qu'est ce que c'est ça xawma man riw la né parce que man nekkutuma ci benen pays sax way nekkutuma Sénégal man li may gis ci réseaux sociaux yi bay yi yennama yalla dimbali way nama yalla dimbali ba yalla dim li baxul kuko wax nan ko wax ta dé motax damay jog wax ko man damay wax xum xuluma kuma mel xuma kuma mel damay wax ni ñepp genn di wax li xew ci fi ma xam na dango yaq na ni